Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. asalaamaaleykum mbokk internet yu Média Plus 221 ñu ngi leen di nuyu ziar leen bu baax a baax di am mbégte ak contenté di bokk ak yéen seen plateau seen biir émission bi nga xam ne moom mooy li ci dëkk bi balaa ñoo ñëw ci lool nag comme ci weeru korité lañ jóge maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak aussi di wax ñi nga xam ni caabi ñoom la féete ginnaaw yàlla def caabi féete leen kanam ba ñu génn mën a dox ci seen occupation ñi nga xam ni tamit ñoom ñoo tëdd ci hôpital yi yal na yàlla fëgg seen bopp yëkkati leen aussi ba ñu dellu ci seen biir famille ñi nga xam ni nag ñi ngi ci fi nga xam ne moom mooy armeer yi ñoom tamit yàlla na leen yàlla yërëm xaale leen àjjana suuf woyof seen kaw tey nag yéen a ngi ci seen biir émission li ci dëkk bi ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom mooy waaso bu ngeen ko déggee xam ngeen ni en ce moment ci dafa nekk lu doyo waa te dafa nekk en plus benn thème d'actualité loolu la ñu fas yéene waxtaan ak yéen ma ànd ci ki nga xam ne moom mooy sama naataango di Arona balaa ñuy gën a xuus dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen bu ko defee ñu mën a ñëw Arona maa lay nuyu. Carla maa lay nuyu. maa lay fay bu baax. maa ngi delloo ziar. di am plaisir ñëwaat ci émission ci si dëkk bi. di ko partager ak sama jigéen. merci. waaw di déwénati. fekk déwén. di baalu ak ñëpp. incha allah am ñaan yàlla nangu suñu koor. amiin amiin amiin. kenn ku nekk yaa xam si koor gi li nga bëgg yàlla la ko yàlla defal. amiin amiin. di nuyu internet yi. yi nekk Sénégal. incha allah ak nekk si diaspora bi. waaw comme tu l'as dit. di waxtaanee benn émission bu benn thème bu am solo. mooy affaire waaso. bu nekk actualité aussi si société bi. loolu daal laa doon tàmbalee sama plateau. d'accord merci beaucoup Arona kàddu yi rafet na bu baax a baax di am aussi mbégte ak contenté di bokk ak yow plateau bi macha allah tey nag ñi ngi fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom mooy waaso. parce que Arona gis nañ instant bi nii beaucoup de gens pensaient que ni ay affaire de waaso amatu fi dëgg la duñu ne amatu fi mais am na ñu koy dund ba tey buñ demee tey ba mu nekk tey thème d'actualité cela veut dire que ni am na ñu koy dund bu baax a baax bien sûr mais avant ñuy xuus nag dañuy dem xool benn extrait ba pare bu ko defee après ñu ñëw ñu xuus waxtaan ci. nga dof pire nga yow. Alkaal yow yaay dof bu mag bi tegle sa tànk nag toog sa biir salon ndax yow yaa fekk ponkalum dof bu mel ni man nga takk ma teg ma sa biir kër ma lay sëyal am ak yow ñaari bant. yow alkaal yow yaay dof bu mag bi loo bëgg nag ñu dem ci def sa bu ne weng bañ ne kenn du ko tudd yow yaay kan. madame tu m'énerves yow xam nga li la naqari man teguma la ko xam nga lan moo la naqari. lan moo ma naqari. dinaa la wax lan moo la naqari. waaw wax ma lan moo ma naqari. mooy sama xarit guddeeg bëccëg bi may àndal depuis enfance ba tey. waaw. mooy mu xujj. waaw neexu la. déedéet. boo sañoon tey moom sax day dee wala man ma dee. waaw dëgg la. beneen bi mooy juma. waaw mu dee loolu mu naqari la nekk seen xol man ak mu xujj ñu tuddante ku nekk doom. waaw ça ne te plaît pas du tout. waaw loolu moo la naqari moo tax nga bëgg a dee nga naan da nga am ay tension. su ma sañoon ñoom ñaar ñëppay dee. waaw. mais nag li nga bëgg ak li yàlla def du rekk. waaw moo tax dee bu nekkoon sama loxo. loolu moo tax man la dof nga. kon fàtte nañ leen dee bu nekkoon sama loxo fàtte nañ leen alkaali ñooñu tax nga waa ñooñu nag ñoo ma naqari nag def ma hypertension te mënuma ci dara nag ma xujja moom mënuma ci dara waaye sa doom jooju am naa droit ne du dugg sama kër am naa ci droit. yow kër gi yaa ko moom. waaw
xam nga yow xam nga lan la fii boo fi toogee man léegi ma dof dafa ndànk ma ñëw dem sama yoon dégg nga. fooy dem. damay dem bàyyi ma dem sama yoon. taxawal ma xujja sa ñeeño bu ndaw bi la présenté nga di ko doxaan moo tax nga ne da nga budde nii pour dem ci moom. sama lan dama ne la man maay Sénégal man mii maay réew mi. yow foo foo. ko wax loolu foo déggee loolu yaayee dër nag dañ koy def ndànk tempo ko comme ni nga toogee woon fii léegi jàkkaarloog man ñu koy tempo di ko joxante par benn du loolu nga mën dàggasante bi ay ca na neex bul dër. yow daal du ma toog fii sax di la déglu. dama ne la xam nga sa doom ji fekk ma fi woon nga nëbb ma ko nag ba ma dugg xuus ndox ba ci baat mënatuma ci dara nag waaye sa tànk yi nii di génn nii daf ma fay fekk. waxal li ngay wax te bu boobaa di nga xam ne sama jëmm ji man maa ko moom. ànd ak jën kàlli mi moo xamul boppam waaye doo ko xam nag ba keroog ngay dee fii muy toog sax garab yi nangoo tuñ koo tiim ñëpp a taxaw seen wet bàyyi koog taaj bi. alkaali yaa xamul sa bopp te doo ko xam ba keroog ngay dee alkaali nee naa la sax journée boo xamante ne sax da nga yendoog moom jonjonteeg moom dooma laal man bete pire laa. man bete pire laa xoolal boo nekkee géer sax doonoo bete sax dooma saaf ma samaak nga doon tëgg xaraamata njaay. Nogay suba xa jàmm suba xa law fajar teel mu fëgg sama bunt mënatumaa am dara ndax ñeeño xaraamata njaay bii alkaali topp ko rek naan rek mooy xaritam mënuma ci dara waaye man kenn du ma rax damaa fees del ci sama place amul mi def fu may rax jëlal lii xoolal bu ko toj de ndax boo ko tojee sax yi ma toj ci ay kaas ki verre wax dëgg fa yàlla dafa bari léegi nag mënatuma toj bi danga ma koy jëlal defal ma ci eau de javel désinfectel ma ko dugalal ma ko laboratoire loo xam defal boo paree ëmbal ma ko ci mbuus takk ko ba mu dëgg teg ko bu dee salaamaaleykum rek génnal te xam ne foofu lañ koy defal ay ñamam dégg nga ma ok. Nogay yow li nga sol ni pour lan la Nogay lii sol la Nogay baa kese nga sol de baa kese def ci sa au crop top nag te nga ne da ngay liggéey loolu nga ma wax fi ngay liggéeyee Nogay baa doo doom ci kër gi bu ma gisatee ci àddina yow nga solati lu mel nii nag taxaw jàkkaarloog man loolu man ak yow la Nogay du xam nga ma de waa demal yow dugg nga ci ñeeño ba andil ma loo xamante ne mënoo koo lijjanti sa lii mënuma koo xool nga ne da ngaa xaritoog ñoom nag di jonjonteeg ñoom chaque jour moo yey toog ci buntu kër gi nag ndax dalinkoor baa ngi nii taxaw Nogay xam nga lan laa bëgg nga andil ma ko doomu taal ndax siisi ma doom ko fii yëpp laa bëgg a doom lii Nogay. voilà Arona ñoo ko gisandoo balaa ñuy xuus tout d'abord duma fàtte ñi nga xam ne moom mooy suñu ñaari sponsor benn bi mi ngi tudd ISMI Institut supérieur d'informatique et de management mi ngi fii ni nga xam ne moom mooy fan mi ngi fii ci Kër Massar boo ñëwee ba ci garage Ndiaga Ndiaye foofu lañ nekkee di nga gis campus 1 bi campus 2 ba ci campus 3 duñu fàtte aussi ñi nga xam ne moom mooy EITS nekk équipement informatique et téléservice ñoom aussi ils sont ici à Kër Massar. Voilà duñu fàtte tamit suñu numéro commercial si vous êtes témoin d'un événement mën ngeen ñu woowee ci numéro bi 75 750 48 73 Arona ñoo ko gisandoo seetaan nga extrait bi te extrait bi jëlewuñ ko fenn fudu ci série bi nga xam ne en ce moment moom mooy daw muy bété début série bi ba ko nit yi di seetaan gis nañ ci kàddu bi nga xam ni dafa toucher sensibilité beaucoup de personnes dem na ba indi woon polémique ci réseaux sociaux yi le fait que Soumboulou avancé les propos ne ñu baal ma ci terme en fait tëgg xaraamata njaay on a vu que ni sur TikTok sur YouTube fépp les gens dañoo jóg ne waru wax loolu ku ci nekk gis ci sa bopp est-ce que réellement fi ñu toll nii dans ce monde nit yi surtout sénégalais est-ce que ñu ngi def différence entre personne ak personnage d'abord.
loolu laa bëgg nga éclaircir ñu ko. waaw Carla. li Soumboulou wax. nit boo see gis boppam. au contraire dafa defaat beneen éveil de conscience encore si Sénégalais yi. mais tu l'as évoqué yaakaaroon ni amatul Sénégal. mais ça existe tout le temps. et mu ngi am ba tey. ba mu waxee kàddu boobu moom actrice la. rôle boobu dafa ko joué loo. loolu boobu mu joué loo ça veut dire que mu ngi fi am. ñu ngi koy vivre dafa nu mu ko tourné si série bi. dafay wan ni Sénégalais yi ñu ngi koy dundee noonu. affaire Wasso nag yàgg na Sénégal. mais li ñu si xaw a jaaxal. moo doon est-ce que dayoo bi toll na fii d'après tournage bi c'est tellement réussi rôle bi c'est tellement réussi. bien sûr donc ça veut dire que tëbuñu rek bind ko. non dayoo bi moo toll foofu. dayoo bi mu tollee nag noonu la ko tourné. communication bi jàll na il fallait mu am impact boobu daf ñu touché. moo ñu waral tey ñun ñaar ñu toog fii ah. on est en train de discuter sur ça. man nag est-ce que Sénégalais ñu ngi def différence entre doomu aadama ak ethnie. mais ça c'est un problème sénégalais. un énorme problème. yàlla ba muy sàkk ay jaamu tàggul kenn. bu muy defar suufam tàggul kenn. te bu muy indi jaam yi nee na leen bu leen yàq suuf si ba ma ko defaree ba pare. mais dama gis ni Sénégal moom dañu naan dëkk teraanga. nan teraanga boobu jaaxal na ma xaw ma fu mu jugee. lan mooy teraanga Sénégal. su fekkee ni ñun on se respecte pas. kii tëgg la kii géwël la kii lawbe la et après des propos que des êtres humains ont créé ay nit ñoo ko créé teg ko. on peut les toucher on peut les dire comme si ñun ñu jàpp ay torodo ay géer torodo mooy géer ñun ñoo gën ñooñu et pourtant quand tu es malade tu pars à l'hôpital. soo amee problème mu deret kan moo lay may. doon ne sama mbokku torodo yi nañ ñoo may deret. waaw bu fekkee ni da ngaa gëm loolu kay bul nangu ku mel ni Carla bu nekk géer mu lay may deret. même si vous êtes compatible. bu dee loolu la kay ne leen defar armée. boo xamante ne du leen suul armée yi xamante ne fa la ñuy suul géer yi. ñi nga seen yëfu dof yooyu yu nekkee si réew mi. nit ñi ñoo leen si bàyyi. dañuy yàq société. ñu ngi société sénégalaise bi si boppam moo feebar. dañoo feebar si jikko. dañoo feebar si comportement. dañoo feebar si communication. et on parle de 99% musulmans dans ce pays te l'islam bañ rek la ñuy def si réew mi. xaw ma nag kan moo indi problème mu Wasso Sénégal. mais tooñ nañu ba si kanamu yàlla. bien sûr Arona tu as raison et franchement je me dis que ni liggéey bi Evenprod def c'est à féliciter parce que il pouvait faire comme les autres bañ a jël li nga xam ni moom la nit ci du dund carrément des fois nag c'est bien ngay def ay séries mais aussi c'est bien nga toucher li nga xam ni moom mooy problème jusqu'à présent si sa ci dëkk bi nga nekk mooy Sénégal parce que on a vu que tey bu demee tey ba def impact comme ni nga ko waxee c'est parce que Soumboulou dafa réussir mooy lan personnage la il faut que sénégalais xam ni personne ak personnage du benn man Carla man mi toog fi tey di def émission peut-être je suis présentatrice damay def sama rôle duma xool état d'âme qui que ce soit li ñu wax bu mu neex ma mu nakari ma dëgg bi ngay wax après nga daal ci leneen bu ma jógee fii nag je suis une personne je vis ma vie te nit yi loolu la ñu wax a comprendre c'est pas parce que elle a sorti ses propos que dafa xas nit yi wala mu saaga nit yi directement or que ni ce n'est même pas ça li ngeen war a xam mooy que ni ñi ko bindal jox ko dañoo gis ni loolu ba tey nit yi ñu ngi ko ciy dund te nag li nit yi tamit di dund des fois c'est bon nga laal fi nga xam ne foofu la mettee bu ko defee ñi koy génnee propos yooyu di ko jëmale ci doomu jàmbur yi aussi ñu mën a xam ni effet boobu lay def parce que tey nit mën nga wax sa moroomu doomu aadama benn kàddu nga yaakaar ni mettiwu ko fekk metti na ko bu baax mais yow bu ñu la ko defee heure boobu ngay soog a xam ni propos bi ndekete li ma génnee nii ça peut détruire beaucoup de choses te Arona gis nañ la fois passée gis nga ñu doon waxtaan ci divorce keroog maa ngi doon lire je peux dire 2 articles
kenn ki jigéen la kenn ki góor la ku góor ki ne man dama am jabar mais sama jabar tëgg la sama yaay fexe na ba ma fase ko parce que dama dugg ci moom may dellu ginnaaw sama biir dara baaxul may am problème sama yaay ne ma à cause de ki nga takk noonu laa ko fase c'est soi-disant ay bêtises yooyu merci beaucoup ku jigéen ki aussi ne man géwël laa dama dem sëy ak géer ñu may maltraité ci kër gi su ma toggee duñu lekk fu ma nekk duñ fa nekk ma dem ba su ma jàppee ëmb sax day tuuru presque 3 fois ñu topp ma ne dama ay gaaf jiguma sama jëkkër wax lu nekk ba jéem maxabute ba moom ak ku góor ki tas à cause de lan waaso te loolu tey je peux dire que ni à cause de série bi beaucoup de personnes yi nga xam dañ doon nëbbatu génn nañ di évoquer ni lii ak lii ak lii ak lii dund nañ ko aaduna tey comme ni nga ko waxee sànq nga ni ñu ne Sénégal lañ ne 99% des musulmans waaso sa diine waxu ko gisuñu ko fenn man je comprends pas nit yi instant bi benn animosité moo nekk suñu biir tey nit bu deewee milliardaire de guerre de géwël de yàlla xàmmewu ci kenn tey buñ leen tëralee ni muur leen mënoo ne kii mooy lii kii mooy lii ñoom ñëpp ñooy bokk même àtte ci kanamu yàlla du xool kii lii la am du xool kële lan la am mais instant bi ni beaucoup de gens ñi ngi koy dund soit ci seen ménage ci seen entourage et c'est vraiment inquiétant Arona loolu lan nga ci xalaat. Comme tu l'as dit tout à l'heure est-ce que li nga seetaan ci journal avec 2 personnes gis nga ñoom se respectent pas il faut qu'on se dise la vérité gis nga fii camouflage bi moo fi bari naafeq bi moo bari ci société bi car là gis nga boo voyagé bi mënoo xam Sénégal ni mun naa feqe bien sûr car là boo voyagé wu mënoo xam ñàkk diine Sénégal ni mu mel gis nga seen jikko ceddo boobu moo tañu bul si ñoom ba tey ay ceddo lañu nous on vit avec les chrétiens bien sûr on se respecte on se marie ñu ngi sëy ak ñoom te sëy yee ngi barke te bokk ñu diine c'est ça kii géwal la yow géer la mooy géer ak géwal sax après tout lan mooy la merci beaucoup géwal métier la aar lay def nga tuddee ko géwal te bu la defaree nga sol waaw kon xanaa kon ñun ñëpp dañoo ay gaaf man sama turandoo ñeeño la te man duma ñeeño ah il faut arrêter ces bêtises gis nga ay góor yi takk ay jabar soit disant que man dama am jafe-jafe coïncidence day am nga jël coïncidence boobu këpp ko doomu jàmm ki amul doom bu yërëm di tuuru xanaa yooyu dangaa ay gaaf ah merci beaucoup lu tax jigéen biiram di tuuru ñu ne moom moo ay gaaf ku góor gi ayul gaaf ah xëy na ku góor gi moom ay gaaf moo tax ku jigéen ki mënul tee bi gis nga dañ lay teg ay stress ci biir kër di la teg stress loo ëmb mu jeex dégg gis nga jigéen yi bon yi ñuy def ci société bi foo ko natt weesu na on nous parle de violence faite aux femmes mais gis nga jigéen yi ni ñuy violenté seen moromu jigéen génn wàll gi sax góor defu ko ci société elle s'aime pas et pourtant ñi koy def dañuy def seen yu bon ba pare gis nga bu leen takkee duñu bëgg a dem feneen dañuy bëgg a toog seen wetu yaay parce que dañuy xalaat li ñuy def doomu jàmbur nii bu ñu demee feneen da leen koy def merci beaucoup gis nga on est même pas 10% musulmans dans ce pays parce que nit ñi ñoo gëmul dara problème bu waaso problème bu énorme la ci société sénégalaise comme tu l'as dit tout à l'heure personnage bi ñu réussir gis nga man dama am problème ak série sénégalais on ne parle que du luxe merci beaucoup que du luxe xale yi di leen toppandoo surtout jigéen ñi ñoom moom lu xew ñu toppandoo mais daay lu ñu toppandoo sax xamuñu ko à travers ces films lu ne ngay gis ay tatouage lu ñu sañ góor sañu lu ñu ñemee góor ñamuñu ñoom ñoo ëpp ñuy yàq société Sénégal société les femmes ñu baal ma nag si kàddu gi société bu yàqu 80% jigéen ñi ko yàqu bien sûr c'est difu dof yi ñu nekkee si société bi kenn xamul lan depuis kañ la ñuy wax ni lan mooy guerre avant tout ñoom sax dañu war a wax sax lan mooy signification guerre merci c'est ça nous on doit comprendre d'abord lan mooy guerre lan mooy signification guerre mënuñu jox signification ñeeñoo métier la moom la tubaab bi wax forgeron bien sûr te pourtant bu ñu defee seen lam yi ngeen takk
ngeen génn yéen a koy dem jënd ay millions. bu dee ñoom dañoo ay gaaf lu tax bu ñu defaree ay or defar ay lam ngeen koy jëndal. ale ku ci am sa xew nga woo ku si am sa xew nga woo géwël yi ñu ñëw tëggal la nga di ko fekk. toggal la waaw. muy tàgg say maam nga koy may. après boo bëggee takk sa doom nga ne dugg te boo xewlee mu dugg sa kër. li nga seen fausse problème yooyu dañoo yeb nit ñi. yeb nit ñi nag weesuwul nag ñu bàyyi leen si gis nga dafa am ay loi yoo xam problème boobu moo indiwoon Rwanda. entre Tutsi ak Hutu. xeet bu yaakaar maa gën xeet bi. y a eu 1 million de morts. c'était en 84. Sénégal dañu bëgg affaire yi lu dangereux rek la ñuy def si société bi. kese. ñu nga yow mën ngaa bañ a dugg si situation bu mel noonu soi-disant. ñu jéem a kii ñu ne soo moytuwul dina am doom wala sët bu si dugg. c'est pas parce que ça ne marche pas que kii ñëw sama kër moo tax est-ce que du yow. pour lan jël problème bi rek yóbbu ko si benn côté. non il faut qu'on arrête. amul géer amul ñeeño. amul lawbe amul la moo am àdduna doomu aadama. bandi aadama moom la yàlla wax. moom moo am si société sénégalaise. moo am si àdduna bi yépp. da ngay bañ sa moromu sénégalais. tubaab jóge fee du julli bëgg ko tuubal léegi. mu ne la damaa tuub munu tari Fatiha xamul nu ñuy jullee nga ne dugg na si biir rek nga ne tuddee nga ko Mohamed rek nga may ko sa dox mu continuer dem France di naan sàngal. gis nga seen xeebel yooyu xam nga lan intérêt bi ñu si gisul seen bopp la rek. merci c'est ça. gis nga bu sa poos diisee. nga nekk ñeeño wala nga nekk lawbe wala nga nekk géwël indi dugal sa teraanga si biir kër yi. kenn du la dàq. jamais. on ne va pas le faire. parce que sëy moom business d'intérêt. kese. jamono ji. moo indi xeetu ñeeño géwël lawbe te dama lay wax nag Carla. on est en train de parler les ñeeño est-ce que xam nga ñoom ñoo gën a garaaw. est-ce que xam nga ni ñeeño yi ñoo gën géwël yi dañuy sëy si biir géer yi. lawbe yi dañuy sëy si biir géer yi mais man laa wax. j'ai jamais entendu ñeeño bariwul seen biir rek la ñuy sëy te nag xam nga lu gën a garaaw si ñoom. ñoo takk xeebaat si société Sénégal ñoom mbirum àdduna rek la ñuy dund peut-être ils vont m'excuser du terme. gis nga deux yi la évoqué li ma évoqué. muy lawbe muy géwël. mais dañuy sëy suñu biir. oui dañuy sëy suñu biir effectivement. mais diw ñeeño sëy na kër géer wala sëy na kër géwël wala sëy na kër lawbe man de ba ma juddoo ba tey mosuma koo dégg. du ñu laale. waxuma amul de ñoom ñoo gën a raciste si côté ma wax la ko nag tey. peut-être on est en train de parler de ñeeño parce que dafa am lu benn actualité. bu ñu gis. muy benn série bii daw temps yi si télé ñu maltraité ay ñeeño. peut-être occasion lay doon à travers cette série. peut-être Sénégal yi bàyyi. mais il faut mais c'est très dangereux parce que lu ne la mën a jur si société. et société bi ñu naan ay jullit lañu c'est pas bien. c'est pas bien. bu ñu nee nag dañ ko fi jënti mënu fee day. mais dinañ wax. pour dernier ce que ni cette jeunesse là aujourd'hui. bi nga xamante ne ni dañoo jàng ñu ngi jàng ñu ngi jàng alxuraan ñu ngi créer ay daara. dañu moytu seen waajur yi. dañuy juróo si dof yooyu. gis nga yàlla ngay topp doo topp waajur. bien sûr. waajur baax na trop waaye nag bu demee nag ba da bëgg a féewu la li diggante seen borom mu wax. ak sa diggante ñi tax nit bañal ba tëdd si suuf. loolu lay conseillé nit ñi dañuy am toute prise de conscience. sama yaay moo ne naa bàyyi. sa yaay mooy kan ba mu lay bàyyi loo doomu jàmbur bi nga tax. nga jël ko takk ko te nga koy doxaan nga xam ni géwël la. sa yaay xam ni géwël la. merci. moment boobu yaa ngi koy doxaan mais bu xamee ni yow da ngay dugg si relation boo xamante ne ni kii waasoo bu mu bokkul ak yow moom waasoo après boo ko takkee dañ la naan fase ko mais arrêtez. avant que jigéen gi di leen miin. moo gën avant que nga koy miin. mais tu prends ton argent nga liggéey ko dem jox ko nit ki. nit ki jur doomam si sunna ak farata nekk jullit nekk un musulman pratiquant. nga bànnil ko sa kër pour lan parce que géwël ba pare lu bon bu ñu jël rek ñu teg. géej dina ay gaaf ñëpp. c'est ça ñoom ñoo ay gaaf ba pare di ko taxal ñeneen. il faut que les gens arrêtent dans cette société ça c'est pas bien. bien sûr. voilà. tu as parfaitement raison parce que instant bii nii dëkk bi ñu toll dañ li ñuy dénigrer nit ci boppam moo metti parce que tey sa moroomu doomu aadama gis nga yàlla nee na li ma gën a fonk mooy doomu aadama et man je me dis que tey bu
keneen jógee feneen di la maltraiter c'est parce que entre nous la commencé tey mënoo nekk Sénégal ma nekk sénégalais nga nekk xeet bi ma nekk xeet bi ngay xeeb sa morom mënul nekk. Et tu vois des fois même des familles polygames aaw bi mën na nekk géer ñaare bi nekk géer ñetteel bi ñëw nekk géwël wala ñeeñoo les problèmes ils vont commencer automatiquement à dire waaw li fi daawul am bu amee gan gee tax léegi problème bu ndaw bu amee rek dañuy jël teg ko ne ki mujjee ñëw te bokkul ak ñun xeet moo ko fi indi te amaana je me dis que loolu bu ñu demee tey ba di ko teg tey ci kaw ni c'est je me dis que da ngay fuir sa responsabilité parce que nit ki nekkul lépp li nga bëgg loolu la yàlla di may des fois yàlla nag dalay teg nattu nga war ko nangu wax ko assumer mais pas nga koy projeter sur telle personne pour dire que diw moom moo tax lii dal ma. mais pourquoi pas man est-ce que du yow yaa tax loolu dal est-ce que du yow yaa tax. merci beaucoup. ah pourtant ay couple ngeen. merci mais ñaari couple yooyu lu tax kii di géwël wala géer wala ñeeñu. pourquoi moom bu vivre ay situation dès que l'instant mu dugg ci sa mariage. lu tax moom du wax ni yow yaa tax moom lii di ko dal. parenthèse la woon rek. ils ne vont pas l'assumer et aussi. ils l'assument pas. merci parce beaucoup que c'est de l'hypocrisie. totalement. totale dans ce pays. Billahi. Les gens sont hypocrites. trop hypocrite bi nekk Sénégal ça dépasse. les gens. billahi. dañ lay woon ni bëgg nañ la te bëgguñu la. maa ngi dégg benn woykat mu naan deret bëñ weex na waaye deret ko la. mais dëgg la. la gis nga parfaitement. mënul continuer pour si dugg. man su ma xamee ni kii dama am lu may bàyyi xel si moom du mu si dugg. mais man nag je prends toute responsabilité. xam nga ñan la gis nga Sénégal ba muy Sénégal. parents yi ñoo ko yàq. te ñi fa waasoo yi. mën naa ne sax xale yi sax dundatuñ ko lu bari. non. mais ñi ne ñi ñu njëkk yi encore une fois ay ñeeñoo la ñu woon ay ceddo. ceddo gëmuñu dara. yàlla bi sàkk ni da koy sàkk ak wërsëg. bu jotee mu jox te bu la joxee daf la dégg. may la bu ko neexee mu nangu la ko. mu joxaat ko keneen. nit di nga ñàkk dara nit di nga gis nga moo tax un jour on a pas tu as dit on parle du divorce. garab bu la mayul. bu la sutul du la may kër. du la may kër. yàlla day may di nangu. voilà est-ce que xam nga ni nit yor na teraanga bu nekk. may ay millions jigéen. parce que bu ñu ko takkee la yàlla di root ci keroog teraanga bi. c'est parce que maye bu njëkk la du maye bu dëkk. waaw yaa may dégg. c'est ça. yàlla nit may nañ takk na jigéen tey balaa une semaine nga dàq ko si liggéey. te pourtant liggéey boobu moo nekkoon sagam xam nga foofu lan lay wane. ñu xaalis du mooy barkeel sëy. xaalis barkeelu sëy say jaamu yàlla la. yaa ngi dégg kan ba tey rek dañuy ñëwaat rek boo bëggee takk jigéen nga ne ñeeña la wala géer la. wala géwël la. ça c'est un problème national am. un problème national. franchement boo xamante ne nii ça dépasse les gens. et que gis nga bu ñu amul fulla bu ñu amul fayda ah fi ñu jëm ak situation bii après dinañ ko bëgg a mesurer dinañu bëgg a maîtriser ça va compliqué. bien sûr. te nag suñu carte d'identité yi suñuy passeport amul géwël amul ñeeño amul géer. xam si am sénégalais. merci. on a que tous nationalité. nationalité sénégalaise. dégg nga booy évoqué naa ku gëm sa affaire ñeeño ngir yàlla boo demee hôpital bàyyi liggéey bi seen i deret. mais doo ko xam sax noo koy xamee tu peux pas savoir. ah déet maa ko waxee noonu rek. c'est ça de franchement. ku ko gëm kay boo demee hôpital kay le médecin bi kay. deretu géer bu ma ko jox. bien sûr nga xool bu koy yëpp. jeex na. géer bi aussi bu fekkee ni da ngaa jàpp ni. yow yaa gën law bi yaa gën géwël yaa gën ñeeño boo demee hôpital le médecin yi deret ñooñu génne leen. ah mais bien sûr. on verra bien si tu vas te soigner. tu vas pas te soigner. tu vas pas te c'est ça soigner. qui fekkee ni c'est de l'hypocrisie. naa fekk la. bien sûr. da ngay nekk jigéen rek ewu seen biir amoo teraanga. ñu jël teraanga amoo teraanga ñu xeeb la ñu gaaw xeeb doomu aadama. yaa ngi dégg. parce que xeeb du lenn mooy amul dara. bëgg nañ boo amee doom nga teral leen. bëgg nañ boo amee doom nga ne bàjjen bi lii nangam lii mooy seen futilité yooyu ñu nekkee si àdduna. yoo xamante ne nii lépp dañ ko créé Sénégal.
farata ñuy jël ko sànni ko. bien sûr. Tout est créé dans ce pays. Ay business la ñuy def si kaw ay nit di teg ay malheur ay nit ndax seen business. Des gens souffrent c'est la seen i business. bu ñu xamee ni yow boo amee doom fii ëllëg booy ngénte mënoo leen teral rek ñu tuumaal la. Qu'est-ce daa ay gaaf. pour nga génn si sëy bi. ñeeño la dafa ay gaaf. nga génn si sëy bi. géwël la dañuy waxante dëgg il faut qu'on soit sérieux. Ce pays-là cette nation-là. Les gens sont malades. bien sûr. Ils m'excusent du terme man maa wax sama responsabilité. Les gens sont malades. Il faut qu'ils aillent se faire soigner. Ils arrêtent de nous emmerder avec qui guerre la qui ñeeño la qui géwël la. Ils ont une grande responsabilité. bi yàlla gën a fonk si àdduna mooy doomu aadama. bu baax. ñii di féewale doomu aadama yi responsabilité bu ñu xam-xamuñu ko. gis nga réew àdduna bii da nga koy defar kenn tàgguwul leen. amuñu si benn droit. di boole ay sénégalais. di féewale ay sénégalais. je t'ai dit tout à l'heure man sama turandoo ñeeño la. samay waa kër bi ñu ay ñeeño. man quand on parle de ça je m'en fous. ça m'intéresse pas. c'est ça. tu sais pourquoi. parce que li ma jàng sama diine loolu rek laa gëm. man sama waajur lu mu ko bëgg yàllaa nekk si kaw. sama waajur lu mu ko bëgg yonente bee nekk si kaw. bien sûr man li ma gis alxuraan gisuma ko xaadisu yonente bi. kooku nit mënu see dugal doomu ko. bien sûr mooy yoon. te nag pour gën a responsable xam nga mooy kan. mooy un homme qui n'assume pas ses responsabilités. d'habitude da ngay dugg si dara boo ëllëgee doxul nga ne sama yaayam si dugal. voilà c'est ça rejeter tout le temps faute bi il n'accepte pas. il n'accepte pas. gis nga nit da ngay assumer ses responsabilités. gis nga boo desee pour choisir. ak lu mu mënta doon si àdduna. da ngay jug na def ko. te nit bu mu la influencer. bu échecgee da nga xam ne ni yow sa responsabilité. merci. bu doxee da nga xam ne ni aussi sa responsabilité. sa responsabilité la. mais góor bu gën a ñàkk fayda mooy kii dugg si dara ëlbatiku naan sama yaay moo ne. yaayam moo ne mu fase xale bu ba muy doxaan xale bu jigéen yaayam moo ko ne demal doxaan xale bu jigéen. maa ci jaaxal yaa nga dem doxaan xale bu jigéen yàlla def li gën si yow. xamuloo lu mu lay faagaagal si àdduna. xamuloo beneen teraanga la lay yàlla di préparé si àdduna mais nit loo amul ëllëg sa doom mën na la ko indi. bien sûr c'est vrai. ah. bu dul sa doom sa sët. sa sët. mais yàlla loo apporté le 3 générations. il faut que nit ñi gëm yàlla. c'est ça. nit mënuloo loo bëgg rek da nga ko war a am léegi. c'est impossible. franchement. après on parle de musulman. te bëgg lu la dal nga teg ko ndogu nit lu la dal nga ne nit moo ko teg. bu neexee nga ne yow la. bu naqaree nga ne ñeeño la. bu naqaree nga ne géwël la. bu naqaree nga ne lawbe la. te ñooñu la gën fuuf yow miy géer. nga géer yi ñooy yàqu société sénégalaise dañ ko yàq. franchement. ay affaire torodo ay affaire noble la. noble je sais pas truc. luy noble xam nga luy noble man xam nga kan laa ñëwee. ki ma gën a ragal yàlla. xaw man kan laa ñëwee ki ma ëpp diine. bien kooku laa ñëwee si àdduna de. yóbboo nga dawal 4x4 bu la neex. am loo diine bu yóbboo nga dawal limousine bu yóbboo nga dawal bit bu yóbboo nga defar ay immeuble jama je m'en fous gis nga boo amul diine. yoo xam mbalit bi la am yemale. bien sûr. nañu respecter nit ñi. tey protéger jigéen ñi. c'est les ça. femmes on les protège. il faut qu'on arrête. c'est que nañu lool waaye gis nga ku nekk bàyyi ndeyam. bàyyi baayam bàyyi ay rakam ay sëram bàyyi këram bàyyi néegam ñu defal ko mu mel papam defal ko ba mu jekk. nga bëgg sa morom bëgg. ñu yëkkati may la ko nga naan ñeeñ la. ces gens-là je ne veux même pas parler d'eux. Ils sont irresponsables. bien sûr. c'est des hommes qui ne vaut rien du tout. mérité wuñu dara. walla de. man loolu laa amul li may wax. d'accord j'espère que li nga wax fii nii yëpp clair na ci suñu mbokk internet yi balaa ñuy gën a xuus nag dañuy dem seetaan extrait bi nga xam ni imam dinañu expliquer lan moo indi waaso fan la jóge bu ko defee Arona ñu dem xooli ji loolu après ñu soog a ñëw continuer suñu émission bi. ok. nuyu naa la. maa ngi lay fay. ñu nekkoon si benn émission bu ñu tudd Waaso. waaso. Waaso maanaam tëgg. du ànd ak géer. waaw. ñeeño du ànd ak géwël. waaw. law mi du ànd ak géer si biir réew mi. imam lan mooy waaso. waaso bari na waaso moom xeetu bokkul ak morom ja rek waaso la. loolu rek mooy waaso. mooy waaso. waaw. fu mu jógee. maanaam fi mu jóge bi yàlla bindee aadama waaw.
dafa jël mbindeef yépp bind leen ci aadama génnee leen ñi nekk ay arab waaso mi ngi jóge ci aadama bu jógee si aadama. waaw mais ñu ngi dundee waaso fii Sénégal. est-ce que noonu la génnee aussi si aadama. Sénégal ñoom nuñ koy dundee man du ma seex ñeeño. géwal du seex géer. géer gi du seex ñeeño gi. waaw mu yàq famille yu bari. voilà d'accord waaw loolu de ñun ñi ne ci biir dëkk bii dund nañu ko parce que ci dëkk bi la ñu nekk gis nañ ko te itam mbir la moo xamee ni Sénégal ñu ci bari dañ ko respecté mais du diine kii géel la kii géwél la kii tëgg la du islam maanaam nappante la bu fi yàgg ndax ñu ñëpp ñuy wax ni kii tëgg la kii géwél la kii géer la ñoom ñëpp ci aadama lañ jóge maanaam bindeef yi ñu bind ñuy nit ñëpp ñu ngi jóge ci aadama lañ jóge mooy abul bashar mooy bàyyi mbindeef yi waaw loolu lay tekki mooy bàyyi mbindeef yi aadama góor la kuy mbindeef di nit ci moom nga jóge dégg nga waaw léegi bu fekkee aadama moom moo jur mbindeef yépp nga xam ne ay nit lañu ci biir mbindeef yi mu jur ñii mën a nekk géer ñii mën a nekk géwél ñii mën a nekk tëgg ñii mën a nekk leneen kooku ay caaxaan la am na nag ay métier yoo xam ne ku ko métier woo dañu naan la nangam nga dafa am si métier bu fekkee da nga nekk ci weñ bu fekkoon ca kaw la di tëgg ay bool pour yu ñuy yekke wala di tëgg ay ileer tëgg mooy buñ jëlee weñ gi dugal ko ci safara wi soy mooy lakk ko ba mu xonq cuy pour mën koo def la ñu bëgg a def dañ koy teg ci beneen weñ gu ñuy wax dékk fab martu di dóor muy tàpp dóor jooju muy def di ñu ni ma ngay tëgg waaw muy aw ñu ni tëgg kon métier boobu la léegi nag comme Dakar moom loolu barewu fi da ngay jàpp ni képp kuy soudeur métallique rek wala ngay fondeur tëgg nga ñaareel ba bu dee ci wàllu lawbe mooy ñi nga xam ni dañ daan liggéey ci bant di ko yett di ko def ay gënn yii ba ci gënu rofi wala ñu koy yett di ci def ay këll wala ay xar kon mën nga wax ni yonent yàlla Noohin lawbe la mu njëkk liggéey ci bant yett ko def ko gaal traversé pourtant ku ne bëgg na bokk moom parce que yonent la lu tax duñu wax boobu yonent yàlla Daawud alayhi salaam dafa daan liggéey ci weñ métier mi muy yor métier force la muy tëgg en tant que yonent kon ku nekk bëgg na bokk ak Daawuda parce que ab yonent la lu tax waxuñu ci moom géwél mooy ñi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan toog ñooy way ci wetam di ko tagg di ko taggal borom bi subhaanahu wa taala yéefir yi di mer jullit yi kontaan yooyu ay xeeti métier la waaw lu tax waxuñu diw maçon la duñ ko may suñu soxna maçon métier la comme ni soudeur nekk métier kenn du ko wax tailleur bi nag nappakat bi nag sàmmkat bi kon loolu métier la mais du alxuraan xam nga yàlla lan la wax baada auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim yàlla dafa wax ni yaa ayuha nnaasu inaa xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu walakin inna akramakum inda allahi atqaakum ñun yàlla la wax waaw boobu nag yéeféer yi dañoo ree ba samp seen bopp ni Muhammad daal séréewul gaa yi ni lu tax mu ni bu ñëpp bàyyee liñ jàppoon topp yàllam ji ndeke yàllam ji ay yàlla la ndax li mu wax ñun waaye yéen ñi jàng tubaab rek su ngeen di wax ak ku ngeen respecté defe naa baatu toi du ngeen ko wax vous ngeen di jël te pourtant kenn la lu tax ngeen jox ko boobu baat parce que fa dara am tollu la bu fekkee nag nit lañ mën a jagleel loolu appel forcé ko yàlla c'est la vérité waaw kay kon mën nañoo dem léegi nag borom bi subhaanahu wa taala ni yéen nit ñi ba mu waxee nit ñi ñépp la wax citéewul kenn ñun yàlla ñoo leen bind ci góor ak jigéen def leen ay xeet ki giir bokku leen mais liñ ci intéressé rek mooy ku gën a ragal yàlla ci yéen moo gën a tedd ci ñun kon affaire waaso yooyu ñuy wax du l'islam
dëkk bi nag am na ñoo xam ne dañ koo def métier ba boo leen si bëggee jëlee tremblement de terre lay indi ndax si la ñuy lekk ah maanaam dem wayaan pour lekk dem ñaan pour lekk dem sosal nit pour lekk yàq deru nit pour lekk am na nag ñoo xamee ni ñoom dañoo askanoo loolu waaye dañ say dox di defar waaye ak lu si mën a doon si ñaar yi ma wax rek benn du si dëgg du lislaam waaw. waaw gi dégg naa la nga naan métier mais géer moom dégguma benn yoon nga ne métier lii géer. géer waaw kay. lii géer. géer parce que li nga wax yëpp. te géer yi dañu jàpp ni ñoo gën ñooñu. déedéet géer yi jàpp ni waruñu ànd ak ñooñu waruñu jaxasoo ak ñooñu. waaw lan mooy baatu géer. baatu géer. waaw mooy koo xamee ni moom lépp lu mu war a def géwél ak koy defal wala ab tëgg. ay noble daal. waaw buur leen def bu ko defee ñoom ñu leen di may ñoom dañoo seet toog muy dox ñu jël ko pourtant taxaw muy dox ba tey ayul ah. toog muy dox taxaw muy dox ko gën. moom da la ñuy bañ si réew. nabi mënoon na ko yonent bi mënoon na toog muy dox. yonent yàlla Isaa mënoon na toog muy dox. Moussa mënoon na toog muy dox. te ay yonent lañu. waaye dañuy dem doxi muy dox. kon géer du noobal. ah waaw waaw sariya rek laa lay wax géer ci boppam maanaam moo dul noobal. géer mooy toog muy dox. kon ki lay taxawal muy dox moo la gën. waaw kay man rek su ma jógee woon fii dem village nii bu ma nee salaamaaleykum ba samay géwél yi ñëw basan gu ma toog ñemewuñ ci teg seen baaraam waxuma la ak di si toog xalaatuñu ko mais dama leen di wax ñu toog ci kaw basan gi ndab li may lekk si la ñuy lekk yëri yi may sol si la ñuy sol parce que ñoo yem égalité ay nit lañu kon loolu jamono mooy dox nit ñi di ko créer di ko teg di ko fabriquer mais du diine. gis nga ñaar ñoo xamee ni dañoo bëggante muy góor ak jigéen ñu ni kii géer la kii géwél la duñu leen maye ba danger am si ñi nga xamee ni ñoo leen waroon maye te bañ leen maye si affaire boobu bàkkaar ba ñoom dañ cay am waaw kon boo dee seet géer du noble noble mooy ku gëm yàlla koo xamante ni ku mu gis daf lay jàpp comme boppam du jàpp ni moo la gën waaye bu jàppee ni moom moo la gën rek alors da nga war a liggéey moom muy toog kooku moom du charia. imaam da ngay dégg koo xamante ne day takk soxna. waaw mu nekk géwël wala mu nekk géer wala mu nekk lawbe. biir bi di tuuru ñu ne dafa ay gaaf. du ay gaaf xam nga lan mooy ay gaaf pire. waaw ay gaaf mooy yàlla bind la bind ma ni la yow ñeeña laa du ma sëy ak yow kooko ay gaaf mais kee feebar la daa gis ñaari géer yu takkante sax si ñi ñuy wax ñoom géer loolu dal leen. dal leen est-ce que sax feebar boobu mënu nekk ku góor gi. kon jeex na est-ce que deretam diisul. loolu moom mooy mbir mi da nga gis ñaar ñoo xam ne ñaari géer la ñu takkante loolu dal leen ñaari géwél takkante loolu dal leen kon bu ñu nee kii géer la ak géwél ñu takkante loolu dal leen tekkiwul ni maanaam waaso la feebar la boo xam ne dafa war a dal rek dal. wala ki naan ba ma takkee diw sama liggéey si lay am. kooku samay mbir dara doxatul. dafay faral di am si ay façon yoo xamante ni kooku ñuy liggéey si wàllu lasraar souvent dañ koy xam maanaam yonent bi alayhi salaam dafa ñuy jàngal soo bëggee benn jigéen pour denc ko da ngay def salaatu listixaar seet ba xam kii seen mbir ànd na wala àndul xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ni booy bàyyil diw bàyyil xale bu jigéen bi parce que baaxul si yow c'est faux baaxul déedéet bu kenn wax baaxul pourtant moom bu fekkee moom baaxul si yow moom it bu demee seetlu ji feneen dañ naan ko yow it baaxoo si moom kon ku bon kooko jar a laaj waaw kay jeex na kon kenn ku si nekk dafay am koo xamee ni seen rawxaan du composé mais ki nga seet seen i mbir àndul mën na ànd ak keneen kooku seet ko seen i mbir ànd ñoom loolu rek mooy affaire bi ma takkee liggéeyatuma nangam extra non souvent nit day amee rab boo xam ne rab bu soxor lay doon day am nga takk jigéen mu amee rab nga xëy liggéey rab bi fàdd la wala nga takk ko tey ñu jox la ko 2 jours 3 nga dem service accidenté wala ñu dàq la kooku rab bi mooy manipuler pour bañ ñàkk ki mu yore mais tekkiwul ni ki nga takk kooku moom baaxul wala géer la. waaw waa ju évoqué problème boobu ba ñu siy tas lu bari. ñu si répercussion bi du yem rek si ñaar ñooñu. bu si njaboot juddoo mën na law mais ba responsabilité dañ si am. dañ leen di duma gis nga ñaar ñu takkante ñu ni kii dañ ko may benn géwél suma doom la takk na ko jeeg yëguma ko nangam fii la xarit daga jaar parents yi def ité pour affaire bi dañ ñooñu safara lañ jëm nan ñu bàyyi julli xadis bee ko waxa man farraqa bayna imraatin wa zawjiha farraqa allahu baynahu wa bayna al janna yawm al xiyaama du ma la xaala bàyyi diw fii de yàlla nee na rek wala prophète bi képp koo xam ne tàqale nga ñaar ñu dencante sa diggante ak àjjana yàlla dagg ko parce que fi ñu ko teg du charia
bu fekkoon ko góor ki moo yor ko jigéen ki di ko maltraité guddeeg bëccëg suba ngoon li lislaam wax defu ko kooku dañ leen di dajale dagg sëy bi ku ne dem bu fekkoon ko góor ki mooy dox ba mujjee sexe sam mënatul dox te ndaw si mënatul muñ charia day tas sëy bi am na diir bu ñu ko may yaa ngi comprendre su ko jigéen ki demee ba yëg ni moom kii muy sëy ak moom sentiratu ko te dana ko jaral mu déraper dem ailleurs alors pour joxe boppam kooku su toogee wax dañuy tas diggante bi dafa am ay conditions yu ñu koy dindee mais pas pour kii géwél la rek wala pour kii géer la loolu amul parce que boo demee ci hadis yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi inna rabbakum waahidun benn borom rek ngeen am muy yàlla wa inna abaakum waahidun benn bàyyi ngeen am muy aadama ala la faddala li arabiyin ala ajamiyin arab gënul benn xeet wala li ajamiyin ala arabiyin ajam gënul beneen xeet wala li ahmara ala aswada ku xonq gënul ku ñuul wala li aswada ala ahmara ku ñuul gënul ku xonq illa bi taqwallah loolu ko gën ragal yàlla inna akramakum inda llahi atqakum voilà jërëjëf kon li ñuy def rek di santaat yàlla julli si alayhi salaatu wasalaam ziara mbooleem prophète yëpp alors di leen ñaanal leen jàmm. voilà retour sur le plateau Arona ñoo ko gisandoo avant tout duñu fàtte tout le temps su ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge ci biir li ci dëkk bi muy ISMI Institut supérieur de management et d'informatique qui se trouve ici à Kër Massar bu nga ñëwee ba ci garage Ndiaga Ndiaye moo leen féete gauche féete leen fi nga xam ne moom mooy droite am na aussi 3 campus. voilà bu ñu paree ci ñoom li ñu fàtte ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy EITS nekk équipement informatique et téléservice ñoom itamit duñu leen fàtte suñu numéro commercial liñ koy fàttaliku tout le temps si vous êtes témoin d'un événement mën ngeen ñu contacter ci 75 750 48 73 voilà Arona ñoo ko déggandoo aussi ñoo ko gisandoo te affaire de waaso bi ñuy waxtaane aussi des fois impacté na ñu bëri ba ci seen mariage da ngay gis ñi nga xam ne sa seeni parents dafay jar imaginer nga jur sa doom nga yar ko fi nga ko war a yare am na fulla am na jom yow waajur bi li nga gëm sa doom moom gëmul ay affaire de waaso moom li mu gëm mooy li yàlla santaane diw doomu aadama na ni man dama koy respecté am na diine am na kilifa te am na jom da ngay gis parent bi nga xam ne bañ ko ba danaan doomam bu góor wala doomam bu jigéen boo sëyee ak diw parce que bokkuñu waaso ma dogoo ak yow àdduna ak àllaaxira te da ngay gis ba tey parents yoo xam dañ koy def te daf leen di jaral ñu maudire seen doom même bu fekkee tax yàlla def na ma génn àdduna jour bu ñu xeet bi raxee li nga bëgg yàlla boo ko ci am di tenir ay propos des fois tu vois même ay góor wala jigéen yi nga xam dañuy dem day dugg ci sëy bi nga xam bëgguñu kooku mais juste pour faire plaisir seeni parents parce que sama papa nee na bëgguli wala sama yaay nee na bëggul te bu fekkee lii may fas yéene dugg accepté wu ko daf may bàyyi dogoog man àdduna ak alaxira te société sénégalaise dañu jàngal li nga xam ne mooy lan des fois sa vie say waajur dañ cee am droit je peux dire même droit le plus absolu dañ ko cee am ñoom ñooy dem ñoom ñoo lay tànn ñoom c'est eux qui vont te dire tu dois gérer comme ça ta famille nii ak nii ak nii ak nii ngay def dafay dem ba da ngay gis ñi nga xam ni dañuy dugg ci sëy tey ñaanuñu ko yàlla bu waajur kooku tey génne àdduna nga gis divorce automatiquement dafay am parce que kii dama cee dugg sama yaay moo tax ma dugg ci léegi kooku nekkatu fi dama koy bàyyi te xamuñu ñoom à cause de affaire de waaso ñi ngi détruire vie wu beaucoup de personnes tey nit ki nee nañu kii ñëw di labat tey sa doom boo gisee nekk na góor bi nga xam ne am na jom am na diine am na ngor am na aussi yërmande Arona kooku mën nga ko jëmay ko sa doom mais pas ay affaire de waaso te li ma ci gën a metti mooy waaso bu taxawee bu dee kooku ñëw na tey xëpp seeni doom ay millions dootoo déggati waaso bi da ngay dégg yaay ji ne la demal bu doom ji bañ mu ne déedéet danga ma soxaree sama man merci beaucoup merci beaucoup merci il dit ça or que ni ñoom dañuy dem ba dañuy fàtte nit carrément te Sénégal instant yi toll nañ fi nga xam ne tu remarques li suñu diine santaane
loolu la ñuy dindi teg fële li nga xam ne moom mooy ay aada ay cosaan moo dem ba dafa primé maanaam tey ci sa diine bu dafa dem ba dafa nëbb diine bi te nag Arona bu demee tey ba nëbb tey diine bi aussi nit boo xamul sa diine jàngoo sa diine ngay dëkkee di def lu la neex yaroo sa sago moo tax affaire yu bari di am agression di am ay meurtre di am nit di xeeb moroomu nitam wala nit di teg nit lu ko metti c'est parce que dañoo toll fi nga xam ne kenn xamul sa diine kenn xamul fooy taxaw jël nañu xaalis di ko jaamu yaakaar ne mën na régler lépp jël nañu ay affaire de caste teg ko fi nga xam ne amaana eggu fa te tey nit xamoo kan moo lay jëriñ ëllëg mën nga nekk ci problème géwël bi ñëw génne la ci. yàgg nañu sax régler problème géwël. merci beaucoup. boo demee kër géwël yi géer yi fay añ ba fees. géwël bi dafay am ñeenti doom 10 personnes di fay yeewoo. 10 personnes di yeewoo si kër gi. genn wàll bi yëpp ay géer la yi. moi je parle ça en connaissance de cause. dooguma la yëgali. bien sûr et tu as vraiment raison parce que tey nit booy dem tey bay bañ dara. je me dis que bu ma demee ba ne tey diw bugguma mu dugg suñu xeet parce que géwël la wala géel wala ñeeñoo kooku tey bu indee xaalis amal ful la assumé ne duma ko laal parce que bugguma ku rax suñu deret mais non ñoom seen rax suñu deret bi bu xaalis taxawee dootoo ko dégg et tu vois des personnes tellement ancrées te li ci gën a métti mooy da ngay gis nga nekk xale bu ndaw nga am xarit bu ngeen dem école sa xarit bi nekk géwël wala géel nga gis sa maam automatiquement day ne non bul ànd ak diw bul ko nuyu wala doom ji dem na école ñëw mu commencé wàcc wala dara dal ko mën a xam dangaa dëgg bopp tere naa la ko waroo ànd ak doomu diw ba ngay dem da ngay gis dañuy dénigrer nit ki naan nit ki tey ci caaxaan rek. merci futilité. ba ñuy dem bay tam nit ki te xam nga li gën a metti mooy da ngay gis bu doon sax dañuy wax ni yem ci dañuy dem ba dañ lay dëkk foo dëkkul dafa ay gaaf nitu guddi la di la tam merci yàlla boo nekk tey yàlla teg la ay nattu yi nga xam ne nit ki accepté na ko mais nit yi ñoom duñ ko gisee duñu gis nattu bi dañuy ne waaw dafa ay gaaf nitu lii la moo tax du yàgg fenn kooku day dem tey Arona ba naqar boobu da koy dund muy metti ci moom amul ku ko soutenir amul ku muy waxal mu dem ba ñàkk ci bakkenam te kenn teguloo ko lu du sa moroomu jullit sa moroomu nit ñi agressé sax xam nañu ñoom dañuy jël paaka di la jam loolu c'est évident que am na foo xam buñ la fa touché tu as moins de chances de vivre que de ne pas vivre mais imagine-toi li gën a metti tey mooy ki nga xam ni kàddu comme li ñu naan kàddu bal la bu xasee génn na nit yu bari tey am nañu ñii goitre nañ ñii am nañu cancer ñii faatu nañ ci te kenn tegu leen ko lu dul wax bu ñaaw ci côté lan waaso di dénigrer doomu aadama bi di ko wax loo xam ne Arona franchement loolu doy na waar nga wax ci lan moo ci sa xalaat. waaw li ma sa xalaat mooy li imaam wax na lépp. gis nga man alxuraan rek laa doon. ak xadiisu Yonent bi. lu ñu waxul rek. man doo ko. imaam résumé na ko il a tout résumé. mooy li ñuy wax léegi li nga wax léegi. gis nga waxul imaam mala yi sax ñoo lay tànn. malheureusement société bi loolu la ñuy vivre. ñàkk imaam bi dafa bari si société bi. te nii dañuy jël seen responsabilité wax naa la sànq que ni jigéen dañuy souffrir mais jigéen ñi seen moom jigéen ñoo ñuy souffrir. bu baax ñoom ñoo koy dund bu baax sax. ñu ne 99% jigéen ñi ñooy dund affaire waaso. affaire waaso. ñoo lay tam. ñooy fitnaal seen moromu jigéen. bien sûr ñooy sonal seen moromu jigéen. boo jëlee nag sa diine teg à côté li yàlla wax nga teg à côté. li yonent bi wax nga teg à côté. nga jël sa nafsu bakkan alalu àdduna. loolu mooy indi rek situation yi di am ci société Sénégal. nit ñi nag ñooy jël seen responsabilité. xale yi ñoo war a taxaw tem jël seen responsabilité. bien sûr gis nga parents yi ñoo ñu jug ak yoruñu suñu wërsëg. li nga wax jooju bu nekkee nen boo nekkee nen boo toj dalee toj bu dalee toj du dëgg. da nga wóor. dinaa respecté sama waajur dinaa fonk sama waajur
dinaa yërëm sama waajur mais sama wërsëg yàlla moo ko def si man. bu may ñëw si àdduna dama koy am ala kulli aali. yaa may dégg. waajur yi Sénégal dañoo yaakaar ne bu ñu dee duñ dem safar. loolu ngëm de. dañuy jël chaîne takk ko sa baat comme xay foo jëm ñu diri la fa. lu leen neex la ñuy def. lu leen neex la lay defloo après ñu dee bàyyi la ak àdduna. ñu fiy gëm affaire waaso yëpp kat ñu si yëpp waajur yi njëkk yi deewuñu. ba pare bàyyi ñoo ak problème yi. léegi nag gis nga ku tas sëy yàlla ko wax Alxuraan ku tas sëy sa yaram dina aramal ak société nag bu mel ni Sénégal. da ngay jël sa responsabilité. responsabilité bi mooy assumer tout le temps li ngay def. doomu jàmbur bu la ko mayee jàppal téye ñun ñëpp on a fréquenté des géwël. man ki te parle man su may wax du may waxantu si li si dëkk bi man li si dëkk bi su ma si wax Carla. jàpp si bu baax je parle en connaissance de cause. Bien sûr. Je ne parle pas pour parler. J'ai vécu beaucoup de choses. J'ai vu beaucoup de choses. Kenn gënu leen gis nga géwël yi walla kenn gënu leen. C'est vrai. gis nga lawbe kenn gënu leen. ñeeñooy kenn gënu leen. problème yëpp géer yi Sénégal ñuy tuddee bokk seen bopp géer. Et moi je vous pose la question en travers cette émission la mooy signification géer. mais sax am nañu métier kon di lan mooy signification géer lan mooy géer man géer laa man du ma ñeeñoo du ma géwël du ma law man géer laa comme ni ñu koy tuddee bokk Sénégal. parce que bokkuma si ñooñu dara. waa léegi géer lan mooy signification géer ku am réponse bi nga jox ma ko fii si émission bi wala nga commentaire ko. amul si dara. ça ne veut rien dire ay caprice ay nit yu nekk si àdduna la rek. te emmerdé nit ñi. on les laisse faire. c'est des mots yoo xamante ne sax dañ ko war a voter à l'Assemblée. On doit créer une loi pour ça. Pour punir ces genres de personnes. Parce que dañuy yàq société. On ne peut pas laisser les gens faire ce qu'ils veulent. mënuñu bàyyi nit ñi ñuy def lu leen neex ci société bi. di détruire ay vies. yemul rek ci ab fausse couche. di nga cardiaque. bu baax dañuy wàññi sa fan. xam nga góor. décidé wul ñu ne ko géwël. taamuwul mu nekk ñeeño. taamuwul mu nekk lawbe. dafa judd rek. fu mu juddoo nag ñu naan leen ay lawbe mu nekk. ñu dénigré ko. personne ne choisit fu muy juddoo. personne. ku nekk su ñun ñi amoon na fu ñu mën a judd mais man damay sant yàlla. li nga am na famille yoo xamante ne boo si juddul rek santal yàlla. li nga am na famille yoo xamante ne nii am na ay nit yoo xamante ne nii boo juddoon tey si seen i mbokk sa safara day leer da ngay dee dem safara. parce que du ñu dox lu yàlla bëgg du ñu dox lu yonente bi bëgg seen nafsu bakkan rek la ñuy diri ni ñuy toppee àdduna. kese. te ñooñu il faut les éviter. même boo leen woo waxu yàlla duñ la déglu. li ñuy débat nii am na ñoo xamante dañ koy zapper parce que ça les dérange. bu baax sax sax ils vont pas te regarder. parce que xam nañ ni hypocrite rek la ñu nekkee ci société bi. kese. lépp li ñuy def c'est de l'hypocrisie déggoo ma ne la tubaab mooy jógee France wala mu jógee États-Unis ñu ne sa doom may ko ku muy julli te moom bi julli ngeen gëmloo ni kooku tuub na yóbbu ngeen ko jàkk mu ñëw mu tuub. te islam dafa ne booy mayee sa doom bu jigéen jullit. dafa ne kooku na tuub. waaye ku jàngul alxuraan mënu tari Fatiha mënu tari xulluwa mënu atu oran 11 la binaas tubaab jugatee Europe rek ñëw rek nga ne naa ko may sama doom. ba pare bëgg ñoo gëmloo ni kooku nekk na julli. am na xaalis am na xaalis. ah. am na xaalis. waa léegi ñee ñëw sa kër nekk julli di jàng juddu si famille julli. di ko pratiquer. nga ne doo ko may sama doom parce que julli ñeeño. te mu jaral la nga dogoo ak sa doom tamit. nga waaw dogo gis nga boo nekkee si yoonu yàlla waajur bu dogoo ak yow yàlla du la bàyyi. xam nga lu bon. nekkoo si yoonu yàlla ba pare sa waajur di la dugal si yoon boo xamante ne yàlla bëgg ko yonente bu bëgg ko. yàlla si boppam moo lay pindi si àdduna balaa ngay yegg si sa biir bàmmeel. bien sûr. mais gis nga boo nekkee si sa yoonu diine. mooy li ngay def yàlla bëgg na ko mos naa la kaa wax principe. gis nga principe loolay principe. principe mooy nga gëm dara. li nga gëm ñi nga àndal bëgguñu nga nekk si. mais nga gëm li nga gëm. ñu jàpp ni safaana la si daal nga gëm li nga gëm. nga ànd si.
respecté ko. yàlla xam ne ni ku nekk lu baax yàlla fekk si la. day yéex rek bu leen ñëpp a bàyyee. yàlla day ñëw. bien sûr. na leen ñëpp a bàyyi. da nga bu sottee ñi la bàyyi woon ñoo ñëwaat mooy intérêt gi rek. bañ naan ni daa amul dara rek. bu amee ngay ñëw. et ça c'est n'importe quoi. il faut qu'on se respecte. góor bu la may jabar da nga koy protéger. boo leeree ni li ngay dugg da gëmuloo ko bàyyi. sa waajur gëmul lii te xam ne ni lu ma bëgg loolu ngay def bàyyi. mais encore une fois tu n'es pas responsable. te xale bi lay may. ba ngay dox si mbedd yaa dox si mbedd labat ko. ñu yëkkati ñu may la ko. kon da ngay respecter nit ñi. te xamoon nga ni géwal la. mais taxul nga bàyyi ko. doo dem ba ñu may la ko si sunna ak farata. nga ñëw taxaw naan ni kii xeet bu mu bokk moo tax lii mu dal ma. fàtte yàlla. imam évoqué na lépp dafa wax lépp. si on ne se respecte pas dans cette société. un jour viendra lu ñu musul xalaat dina mës a am si société. bien sûr lii xew ci yeneen dëkk yi jommuñu. parce que en général loolu différent loolu moo koy indi. te nit du question de en fait du question de différence mais. tey tu comprends pas man sama problème instant bi comme on dit que ni y a jamais cause sans effet parce que tey lii bu demee tey ba am ñi ko créé la lan moo tax ñu créé ko lan moo nekk seen but et le pourquoi te merci beaucoup te ñun te li gën a métti ci suñu génération yi bu fekkee tey suñu waajur yi ñoom ci li ñu nekk fa la ñu nekk amaana tey ñu suñu génération bi on a beaucoup de chance tey jii nii avec les réseaux sociaux on connaît beaucoup de choses ñun ñoo war a xam ni que lii futilité la mënuñu ne Sénégal dañoo bëgg ñun ñu développer bëgg a jëm kanam te y a toujours 99% musulmans. merci beaucoup te li nga xam ni tey moom moo la leer ni que lii moo tax sa dëkk mënul avancer ñu ci continuer di ko def ñun en tant que tey jeune comme ni nga ko waxee gis nga nit même bu lay bàyyi na la bàyyi ci li nga xam ci dëgg la. nit bu lay bàyyi na la bàyyi ci li nga xam tey. merci lii dëgg la mais yow tey sa waajur ñëw nee na moom bëggul lii xam nga bëggul lii te yow nee nga sa waajur ngay déggal defal li mu bëgg mais nit li gën a li tax tey nit tey ñu koy xeeb du question de caste tey nit bi nga war a xeeb mooy nit ki nga xam ne de un gëmul boppam de deux. waxam wala jëfinam du ko assumer tout le temps day rejeter faute ni diw la pour man tey bu xeeb tey di am kooku nga war a xeeb ki nga xam ne gëmul boppam gëmul li ko diineem di sant du ko def merci beaucoup te du wax dëgg mais non ñooñu bu fekkee am nañu alal ñooñu la ñuy teg ñooñu ñooy nit ñii ñooy waxkatu dëgg te Sénégal dañoo toll foo xam dafa bëri ba nit yi assumer tuñu te am nga tey na moo gën a metti da ngay gis sa góor dina nekk jigéen bi nga xam ni dafa am principe gëm na boppam day assumer ku góor ki xam nga lan lay ku jigéen ki tey yow danga soof wala danga rëy or que ni du rëy de c'est parce que kooku dafa am principe kooku ay affaire de caste du ko tax dem léegi nag si tu es un homme faible tout le temps sama yaay sama papa yow mënoo nekk ak kooku merci beaucoup sama yaay sama papa merci bu ko may jabar billaay te parents yi lenn la ñu war a xam mooy que ni ñoom dund nañu seen dund seen wàllu wéy na li leen desi sa dund mooy sa doom nga jàppale ko bu fondé famille yow bul mës a def lu leen di xaajaloo del mës a def li nga xam ne moom mooy tax tey seen famille day suude bu ko defee jour boo fi nekkul amaana tey képp ku leen gis dina leen naw dina leen ni ñii de malgré seeni waajur nekkuñu fi mais lii ak lii mais waajur yi beneen sens duñu xalaat loolu dañuy dund seen dund bëgg a dund seen dundu doom te am na waajur yu bari tey ñoom ñoo tax tey seen doom amuñu jom wala amuñu fulla utal seen bopp parce que dañ lay canaliser de trop lépp. merci beaucoup merci ñoo lay ne awal fii voilà. li nga société sénégalaise bi Carla dooguma la. dañu am benn problème. yaakaar nañ ni yàlla seen yaay yi ñu leen ñaanal rek mooy nekk. c'est ça. am na nit yoo xamante ne Sénégal dañ jàpp ni li yaay li waajur ñaan rek ay dëgg. lu waajur ñaanul du dëgg. est-ce que yaa ngi te yàlla mooy maye. boobaa. yàlla mooy jox moo nit wërsëgam moo koy xañ. waajur yi mayuñu kenn dara
taruwul nag ñu fonk leen lu ñu am ñu bokk ko ak ñoom. mais waajur yi maye ñu kenn dara. xam nga kan mooy maye. yàlla mooy maye. yàlla mooy xañ. yàlla mooy rey. yàlla mooy tumuraank mooy def lu nit. waaye boo toroxalee sa bopp yàlla da lay seetaan yàlla bind na ko sonn de waaye bindu ko torox. boo bëggee toroxal sa bopp pour la gis yërëm. yàlla da lay seetaan. bien sûr. il faut que ñuy assumer. gis nga boo assumer. boo am benn problème si àdduna. nañu respecté nit ñi te parents yi di yàq say jàmbur yi si affaire waaso nañ ko arrêté. ko arrêté franchement. ñoom ba ñuy nekk ay jànk ñu may leen ay doom may leen seen borom kër. kenn fitnaalu leen. loolu moo indi tey ñu tabax seen i kër ba seen i doom yu judd ba seen i sët yi judd. ok il faut qu'on respecte les gens. il faut qu'on se respecte. booy dee sa waajur du la toog. non même pas. tu es seul. lu mu la bëgg boo ko njëkkee dee du lu sax bu ngi si armère yi si guddi gi lay toog. boo ñëwee mu continuer suba mu continuer lekkam. nañu fonk nit ñi nañu respecté nit ñi. te nag dinaa la xamal benn affaire gis nga géer dañuy liggéey kii ñooñu dañuy liggéey am. bu baax sax ils ont leur travail. ils gagnent bien leur vie. bien sûr. est-ce que xam nga ne am na géwél yoo xamante ne duñu tàllal. am na yaa na. duñu tàllal liggéey rek la ñu xam. bëgguñu sax ku leen may. ak yaa ngi dégg. dama si télévision yi ay géer yi toppandoo géwél rek fi ne. kese. di nekk si télé di wayam. kese. mënatoo leen ràññee nag géwél lañu mënatoo leen ràññee nag géer lañu. moo tax nag baatu géer laa bëgg a xam lan la. encore te émission bi je pose cette question lan mooy géer. bu fekkee ne géer yi dañuy toog si télévision di wayam. toppandoo géwél yi pour nit ñi di leen may xaalis. mais léegi la c'est lan mooy géer. géer yi ñoo fi agressé. kese. ñooy sàcc. ñooy drogué ñooy rey. ñooy teg seen morom lu métti. ñoom dañoo gën nit ñi. gënuñu kenn. il faut qu'on se respecte. xam nga respect bi mooy lan nangul nit ki nit la. mu nangul nit nga. yaa ngay dégg. nga nekk nga ak diine boo mënta bokk qu'on se respecte. ok. keroog ba ñu duggee si pàcc bi dugg teraanga di chrétien yi ak musulman yi dama ne nit ñu bàyyi suñuy dëkkandoo yi. dañoo baax si ñun ñu baax si ñoom. man mu si déglu kenn. on se respecte. il nous respecte. nit ñu respecté ñoom. yàlla xam ne ni suñu mbokk jullit yi sax respecté wu ñu noonu. c'est vrai. je te jure. lu ñu am yéene nañ la ko. ils sont pas hypocrites. gis nga doomu jullit ba la rombee chrétien romb la tu vas faire la différence. bu baax sax bien sûr. ça gis nga moom c'est doomu vrai. musulman bi moo gën a bon sol. ñoom du ñu sol ba seen jumax yi feeñ. mais doomu jullit yi rek ñooy sol lu bon. ba pare nag bëgg a gën ñëpp c'est inadmissible. il faut qu'on se respecte. pour se respecter nag. du lenn mooy ku nekk nangul ko nit la. xam ban nit laa respecté wax naa la ko sànq ba amul diine. xam nga amul diine respecté wu ma. ak melokaan boo mënta am teraanga boo mënta am loo mënta gëm sama yoon nekkul si yow. man boo amee diine rek nga respecté ma rek yaa ma moom. nañu respectante. c'est ça en fait. mënuñu jugee di dem kër géwël yi ñuy jox ñuy lekk ba suur mënuñu ñoo am suñuy ngénte suñuy mariage géwël yi togg ko nga lekk ba suur lu gën a garaaw biir yow ñu la jox nga ngay lekk ba pare nga xaar di xeble te yow li ngay lekk ñoo koy def. mais il faut qu'on arrête. sincèrement il faut que les gens arrêtent. il faut qu'on se respecte. te problème boisson dañ ko tegee ne leen amul sens kenn du dugg sa bàmmeel yàlla laaj la loo doon. gis nga ku dugg suuf si. di nga daj loo xamante ne nii di nga xam ne ni yàlla du morom. du la laaj ndax murit nga. du la laaj ndax géwël nga. du la laaj ndax xaadir nga. du la laaj ndax tijaan nga. du la laaj ndax ñeeño. du la laaj ndax lawbe nga. bien sûr. il faut que les gens fassent très attention. ku xamul nag sa diine demal nga jàngi ko. c'est ça. boo ko jàngulee xamuloo ko maanul sama yaay takk ngay takk jabar ñàkk fayda mënul weesu loolu yow ñu may la jabar nga naan sama yaay takk may takk jabar. te conséquences yi en fait. te li ci gën a métti mooy conséquences yi da ngay gis koo xam ni takk nga ko nga am ak moom doom ñu fexe ba. tas leen. te tey xale yi moo tax des fois tu vois yenn jeunes yi ici au Sénégal ñuy def des choses yoo xamante ne boo demee ba ci biir c'est pas du waruñu leen blâmer. parce que tey yow yaa ngi bëgg a tas diggante deux personnes. soi-disant
bokkuñu waaso xam nga tey lu gën a metti Arona ci yàq mooy boo yàqee da ngay yaakaar ni yow man Karla boo may yàqal da nga yaakaar ni man kese nga yàqal or que ni yàq bi merci conséquences yi maanaam répercussion bi après dootoo ko mën a maîtriser moo tax da ngay gis tey jii ni xale yu bëri dem nañ ba seen parents coupé nañ tous les ponts ak ñoom parce que soi-disant dañu xeeboon seen yaay. merci beaucoup xale boobu dem na tey fekk yaayam dund na nakar ba génn àdduna. Idrissa Seck géwël la woon Idrissa Seck du naan géwël la woon Idrissa Seck géwël la. nekk premier ministre Sénégal. merci beaucoup lu tax ñi xarul. merci beaucoup. dañu waroon xaru. merci il faut que les gens arrêtent. te loolu wax nañ ci bàyyi xel wax nañ ci bàyyi xel bu baax. bàyyi xel. voilà société sénégalaise il faut que ñu nekkaat ay nit. il faut que ñu respectante. gis nga man lii laa du si laa mii. jëf la. dañ koy jëfee. génération bii laay woo. may lancer leen appel. gis nga ay géwël ay géer ay ñeeño ça n'existe pas. amul fenn. ok. xam nga lan moo am si àdduna nit. bandi aadama wax naa la ko. doomu aadama. li yàlla bind si àdduna ko. li mu gën a fonk mooy doomu aadama. yàlla doomu aadama la gën a fonk si mu bind si kaw suuf. mais ñun doomu aadama yi amuñu yërmande. amuñu sutura. te gis nga ku bàyyi papa bàyyi yaayam. ak ñi waso mu mënut a bokk exemple. mu bàyyi na papa bàyyi na yaayam. mais boobu mu bëgg mu topp sa doom rek. te yàlla tax. fu mu jëm xamul na dina fa ndékki. fu mu jëm xamul na dina fa añ. fu mu jëm xamul na dina fa reer. mbëggeel doomu tax mu topp ko da koy maltraité. loo jël teg ko si boppam. il faut que ñu changer. rawatina nag nga baal ma Karla mais sa moromu jigéen ñi. li yàlla xam doy na. franchement. li yàlla xam doy na. lu yàq Sénégal ñoo ko yàq. kese. te nañu dimbali rek ak seen journée de la femme. violence faite je veux dire violence faite aux femmes. dañ ko préciser. ay jigéen ñoo gën a sonal seen moromu jigéen. bu baax ay jigéen ñooy naqaral seen moromu jigéen. ay jigéen ñooy tuumaal seen moromu jigéen. ay jigéen ñooy dund affaire waaso. kese. ñoo sonal société. kese. keneen sotti na société. il faut que les gens prennent leurs responsabilités. et que tout le monde puisse se respecter. gis nga buñ ko defee lépp lu ñuy woote dinañ ko am sëy bi barke nag. da ngay fekk ngeen respectante. gis nga nag bu jàpp nag ni ki ma àndal moo tax sama sëy tas. di nga am ndax keneen nga tasaat. nga ànd ak keneen nga tasaat. bu boobaa doo am. yaa ngi dégg. parce que amoo iman. iman boo ko amee da ngay nangu yàlla lu am yàlla la. Macky Sall ànd mu tey. dañuy nekkee fii kat ñemewuñu sax def émission. bu ma waxee Karla rek Karla naan ma. yéen wóoru. ah mais bien sûr dañuy def émission politique mu ne yéen wóoru. il est parti. loolu moo dul jeex si àdduna. il n'est pas parti. léegi ñu ñeex wax. yaa ngi dégg. moom mu ngi dégg lu ne. keroog boo ngi génnee pale nan la génnee. benn motard topp ko. il est seul. muy dem. kenn topp ko. même leer gi yàlla defoon si moom en tant que président. su ñuy bëgg sonal nit ñi fii ay waso ay peut-être du nekk ñu dugg si. il faut que les gens rek. alors là moom li nga wax société bu mel nii. bien sûr li nga wax moom Arona tu as parfaitement raison te aussi comme on dit société bi jigéen moo ko yor bu baaxee jigéen a ko baaxal bu bonee jigéen a ko bonal et effectivement côté boobu dama ci appuyer bu baax a baax parce que jigéen ñu bari dañ koy dund. boo demee tey ci ay xew da ngay gis ñuy def seen clan tey même bu nit solee sax li nga xam ne moom la dooleem toll boo ñëwee niñ lay xoolee man maa ngi jigéen laa mais ak Arona ça me fait mal moo tax cherché wu ma tey di am ay xarit wala àndandoo parce que xam nga loolu gis nga nit booy ànd ak nit dangay ànd ki nga xam dafay respecté nit. man tey amal lu dul jeex te respecté woo nit Arona je te considère pas. parce que amoon na tey ki nga xam ne tey dërëmam la yor wala téeméeram moom la demee marché loolu la ko yàlla jagleel. loolu la am tey nga am tey lu ndaw loo xam ne lu barkeel la yaa ko moom yaa ko jëriñoo sàccoo fenoo defoo lu bon pour am ko tey man kooku laa gën a naw kooku laa gën a estimer que ki nga xam ni mi ngi xëpp ay millions ci ngistal liggéeyu ko fen a tax mu am ko wala njuuj njaaj. donc nag sama mbokku jigéen yi nañu bàyyi xel ci bu baax a baax ci loolu parce que xamoo ëllëg doomu kan moo lay jëriñ wala ki ngay xeeb noonu ëllëg xamoo lan la mën a doon te
ëllëg dafa matu sóoraale bu baax a baax parce que nit ki ngay xeeb di ko teg métit jour bu ko yàlla génne ci lu mu nekk amaana di nga ruus te loolu dara jaru ko fi ñun ñëpp ay nit lañ. merci beaucoup ñun ñëpp. mën nañ laa def lu nekk bu subaa ñu ñëw dafa mel def ñu dara. non Sénégal ñu ñàkk jom rek. bien sûr bien sûr te. tey bu neexee. tey bu naqaree ñu taxaw fee. gis nga bu neexee ñi la gënoon bañ ñoo ñëw taxaw sa. billaay te amuñu ñoom xaalis gi rek moo leen intéressé. te amuñu ci benn ruskaay donc nañu delloo ci xel yi bu baax a baax xam ne àdduna bi dafay jeex rien n'est éternel. donc lépp lu waay di def na nga ko xam le karma ça existe te nañu ci bàyyi xel moo tax des fois nit di nga gis sa doom juddu nekk ci ay tolof sonn nga gis doom bi day tourné dem di laaj yaay ji yaay lan nga doon def doomu jàmbur yi te yàlla léegi di ngay def nit mën na ko fay ci yow mais du ko def parce que xam na doom dafa sax ci xol ci kooku la koy awal won ni la ni li nga doon def tey doomu jàmbur yi yow tamit sa doom dinañ ko def donc Arona xam naa waxtaan bi neex na trop macha allah et que temps bi moo ñu xoj dama lay bàyyi nga joxe sa mot de la fin ak conseil bi ngay jox nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi. man li may conseil bi may jox mu fait pas fépp ah li composé le Sénégal si boppam voilà benn conseil rek laa leen jox dañuy jiital yàlla te respecté yaa ngi dégg kenn ku nekk xoolal li ngay def sa morom pour la ko defoon ndax dina la neex bien sûr li nga loolu nangu ñu def la bu ko def doomu jàmm bien sûr loolu nangu ñu def ko sa doom bu ko def doomu jàmm boo ñëwee bay torturer ay doom si biir kër sa doom bu jigéen am jëkkër ba góo mu dem parce que nga xam ne ni li nga leble doomu jàmbur yi ngay bañ ñu fay ko sa doom looloo tax xale jigéen ñi léegi koo si takk këram lay toog boo ñëw sëy si parce que dañuy jàpp nit ñi di leen def fi bon ba sëy jot ñu takk leen ñu xalaat léegi nag ñoom seen tour moo des ay maanaam sax mën nañoo dem fekk famille boobu baax parce que ñëpp gëmuñu yooyu am na ñoo xamante ne boo ñëwee yàlla ni gënal seen i njaboot ak feet boo mënta bokk ay jullit lañu ay doomu aadama lañu nañu respectante yaa may dégg voilà man am na exemple mooy def sama benn xarit dama ko gis moom jullit la jabaram chrétien la ñu dund am nañu ñeenti doom te ku nekk respecté na diine te ñu ngi dund seen i dund où est le problème man j'ai vu un maman boo xamante ne nii mooy sama doon bi laa doom dama toll si takk jabar ñu ñëw wax ko mën a doom ñu góor ñu takk jabar day jàng wax jëm kaw jëm suuf mën a du takk jabar ñu nangul ko doom ji jàng ba pare nekk docteur commencé liggéey mu woo doom ji ne ko des na maintenant war ngaa mën a takk jabar dem tànnal ko jabar moom waajur gi moo tànnal doom ji bi góor gi jabar xam nga mariage bi ñaata weer la def 1 mois waaw dañ ne waajur bu tànnee rek day nam lu tax moom mu takk moom mu ñu nekk kii nañ ko may jabar mu ne amul xaalis ba mu amee xaalis ñu may ko jabar gel bi bëggutul nag 1 mois après gel bi leen bëggutul sëy te waajur gel ko utal jabar moo ko doon tànnal fu ko neex indi ko xale bu jigéen gi ñu may ko mu sëy si même pas 1 mois mun a bëggutul sëy bi su dee waajur yi dañuy barkeel sëy il faut qu'on arrête loolu moo nekkoon sa mot de la fin di gërëm imam di ñaanal yàlla wëral baat bi yàlla bàyyi ko suñu wet te xam ne ni moom dañoo soxla voix dañoo soxla ay conseillers dañoo parce que borom xam-xam yi mel ni imam moom bariwul Sénégal ñuy wax te yàlla tax dañuy conscientiser la jeunesse dañuy conscientiser les Sénégalais maa ngi ñaan yàlla wëral ko sama jigéen kontaan naa maa ngi gën a kontaan kon bi yëpp danga ko daw non même pas studio yaa ko daw tamit kon baax na di ñaan yàlla ñu fekkee ko daal at yi bari ndax ko si koor gi di la gërëm di la sant di am encore plaisir le plaisir de partager ce plateau avec vous chaque fois que je te vois je suis heureux de partager ce plateau avec vous di ñaan yàlla di nuyu sénégalais yi mooy internautes yi Média Plus 221 ñi di seetaan li si dëkk bi ñi nekk fii nekk diaspora bi di leen wax di leen jaajëf di leen jox dig daje semaine prochaine incha allah macha allah kàddu yi rafet na bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek man i tamit damay gën a ñaax nit yi ñu xam ni ñun ñëpp ay jullit lañ ñun ñëpp ay sénégalais lañ donc sa moroomu jullit jaru nga koy xeeb ni kii lii la wala lële la
nañu defaraat jikko yi aussi tamit jeunesse bi tamit ñu bàyyi xel ci bu baax a baax ñu bañ leen di emporter wala di leen dugal ci affaire de waaso nit ki na nga ko jàpp ci critère li la sa diine tegal nañuy gëstu bu baax a baax xam suñu diine xam suñu borom bi ñu sàkk mooy kan amaana tey loolu buñ ko defee lu bëri dootul amati te lu bëri dinañ ko mën di éviter Arona foofu lay jaar aussi di la remercier bu baax a baax franchement rëccuma benn yoon lu may bokkee ak yow plateau bi te xam-xam ak jàngat kese nga ciy indi maa ngi lay remercier bu baax a baax duñu fàtte aussi ki nga xam ne moom mooy imam comme ni nga ko waxee rek yàlla na ko yàlla sàmm wéral baat bi parce que lii tamit des fois da ciy baax amoon na am na ñi nga xamuñu woon buñ ko dégloo dina leen xamal dina leen mën a gindi bu ko defee duñu fàtte ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu accompagner suñu biir émission mooy ISMI Institut supérieur de management et d'informatique mi fii ci Kër Massar duñu fàtte ko si ki nga xam ne moom mooy EITS mu nekk équipement informatique et téléservice suñu numéro commercial bi di 75 750 48 73 voilà bu ñu ko fàtte maa ngi remercier ki nga xam ni tout le temps nee nañu ñu ngi suivre li ci dëkk bi ñu ngi koy commenter xam nga rek xel mooy fattu parce que doo mën a remercier ñëpp mais tey nag spécialement maa ngi leen di remercier ki nga xam ne moom mooy Apo Mendy maa ngi koy remercier bu baax di remercier ki nga xam ne moom mooy Ndiouga madame Oumy tamit duñ ko fàtte ki nga xam ne moom mooy madame Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax duñu fàtte aussi équipe bu technique gu Média Plus 221 parce que ñoom tamit bu ngeen mënee toog di ñu seetaan ñoom ñoo nekk ci ginnaaw liggéey bi yëpp je peux dire que ñoom la wax ji nag bu baaxee xamal ni si suñu borom la bu dëngee nag ngeen xam ni ci ñun la xam ni aussi suñu jumte la parce que wax yombul te aussi bu leen fàttee li ci dëkk bi fii lay am ci Média Plus 221 abonné leen en max pour que ngeen mën a am maximum d'information ngeen mën a commenter wax ñu aussi seen xalaat bu ngeen amee aussi ay thèmes yi ngeen xam ne bëgg ngeen ñu waxtaane ko wala dund ngeen ko mën ngeen ñu ko suggérer ngeen bindal ñu ko bu ko defee ñun dinañ ci jot bu leen fàtte abonné xam naa foofu la ñuy jaay Arona di leen jox dig daje ba beneen yoon beneen thème ci li ci dëkk bi merci beaucoup. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Kër Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.